léegi bu ñu revenir un peu sur le cas Sénégal qui est un cas vraiment particulier bon parce que moo ñu gën a intéressé bien vrai que li xew ci àdduna bi pratiquement am na une certaine représentativité fii au Sénégal damay gis su ma delloo ginnaaw dans les années 70 suñu mag yi suñu papa yi suñu nijaay yi suñu maam danañ sol def colin bu serré semi centré jean serré patte d'éléphant mais kenn daaw leen xas góor jigéen pourquoi léegi ay pain xew ay chemise centré ay chemise yu serré près du corps yi ñuy wax ay tuba yoo xam ne dafay xat pourquoi ñooñu ñu leen di xoolee ay bëtu góor jigéen wala ay yambar or suñu ay maam wala suñu ay mag suñu ay nijaay daan nañ coloo noonu daan nañ soloo noonu te kenn du leen ko traité ak aussi l'aspect biologique ci wàllu homosexualité est-ce que aussi foofu na bi amul jàngat yu ñu ci war a def. ok xam nga depuis bi nga xamante ni si les années 60 bi Coco Chanel ñu wax mu def promotion wu jigéen ñi fexe ba jigéen ñi habillé wu autrement parce que boobu Cheytaane dafa am objectif mooy dafa bëgg futti nit ñi colu affaire col habillement boo seetlu ay góor jigéen rek koy ci àddina bi société yi ngan yi nga xam ñooy yor affaire défilé de mode yeeg ñaw yeeg ay nangam sangam yëre yi boo xoolee ay góor jigéen rek ñoo ko yor donc ñoom dañu am objectif Coco Chanel dafa ñëw comme objectif mooy na futti jigéen ñi na changer na leen émanciper quoi ñuy solo noo xamante ni si c'est autrement bu jëkkoon boo xoolee tubaab yi dañ daan sol ay robe yu gudd bay tegu ci suuf loolu lañ daan sol pourtant c'est lépp muuru ba pare muuru donc la tubaab yi daan solo yàggul loolu yàggul les années 60 gis nga les années 50 60 loolu la tubaab yi doon solo pourtant mais après ñu commencé ñu dikk booba fii Sénégal góor gu sol pantalon catastrophe la woon góor gu sol pantalon laa wax ñaawteef la woon booba da ngay dëkk village dëkk Sàkkal wala nga dëkk Paleen wala di nga maam nga dëkk Yaxiñay wala Yaari Dakar wala Ngiig wala Ndënguru sama dëkk yi samay dëkk laay cité quoi nga dëkk ci dëkk yooyu ñu gis la nga sol pantalon coow day doon ci dëkk ba doomu diw ja de sànku na pantalon la sol pantalon laa ilaha illallah àdduna tukki na maanaam aspect boobu ndeysaan booba ñu ngi gis booba ñu ngi baax booba jikko yi yàqoogul trop mu nekk catastrophe boobu caay rek nga daan sol góor ñi caay rek pantalon rek ñaaw teef la woon mais ñu fa waan booba tubaab bi nekk ndax di ko sol premier Sénégal yi nga xam ñoo branché si on peut dire ñu commencé di sol pantalon di ko imposer di ko sol rek di ko saxal ko rek imposer rek mu sax mu jigi ñu miin ko mu sax ñu koy miin di ko miin ba sax ñu accepté ko mu yàgg ñëpp di sol pantalon nekkatul ñaaw teef léegi nag jigéen ñi ñu dagg seen jupe yi mu egsi ci yeel bi xam nga boo seetloo jupe bu yam fii ci yeel mu nga ci gis sœur yi daan ko sol sœur yi daan sol jupe yi tegu ci suuf mu jigi jupe bi yam ci yeel bi waxuma ci oom bi de ci yeel bi rek mooy feeñ tibia bi foofu la commencé di fañ loolu nekk benn coow laa ilaha àdduna tukki na jigéen ñi seen yeel yaa ngi ni fàng ci biti jupe yi ñuy sol seen yeel yi day feeñ ñëpp di coow loolu àdduna tukki na moom kay li kenn su ko gis yaay lii nangam na ñu koy coow ñu imposé saxal ko di ko sol rek c'est-à-dire miinal dafa am importance ci liggéeyu seytaane miinal loolu miin rek dootul nekkati ñaawteef loolu ci côté yëpp lay feeñ côté yëpp la ciy liggéeyee saxal rek di ko def rek boo doon sumee ko desee caleçon kese génn commencement bi lay choqué nit ñi kii mu def ni caleçon mais nga insister rek di ko def ñoo di wax ak nit ñi normal quoi salaamaaleykum na ngeen def jaay ma kii ñu xam ne kii doful quoi nga insister di ko def billaay day mu jot def nit ñi benn effet da ngay ñëw ñu xool wax ak yow normal nga dem nga jëm te du yàgg sax du yàgg lu gaaw la bu efficace la moo tax lu mu mën a doon rek ñii seen ko nit ñi seen bët rek léegi ñu accepté ko ñu doon ni sipp boobu yeeli feeñ coow li commencé ci dëkk yi jigéen ñi sipp yi seen yeel yaa ngi ni faa ngi ci biti loolu de musiba la catastrophe àdduna tukki na wax a wax ñu sax ca rek ba mujj gi ñu miin ko bi saa ñu accepté ko mu yéegalaat jupe bi tuuti indi ko ci yeel bi léegi nag yeel bi ñëpp day gën si on bi lay yem léegi jupe bi yaa ngi suivre bu baax étape bu jupe na mu commencé woon fi mu yem ak fi mu yor tey ku am 40 ans dina ko xam li may wax doo gis ni fekkee na période yooyu muy yéeg ñu commencé di coowaat loolu waaw sipp ba ci oom yàlla yem laa loolu kay kenn musu koo gis àddina tukki na nangam sangam ñaaw teef jigéen ñi léegi dañoo bon dañoo alku sipp bu yem ci oom yi yeel yi nekk ci bit lii kay moom kenn musu koo gis ñu sax ca rek di ko sol ba mujj gi ñu miin ko loolu disparaître mu ne léegi na jigéen ñu sol pantalon jigéen ak pantalon xam nga góor ak pantalon lañ doon wax damay wax ni iblis di progresser ni ñuy pousser ni ñuy évoluer ñuy arrière te duñ ko yëg te doo ko yëg moo tax lépp loo naan du fi am rek yàgg na ñoo wax du fi am mu am da ngay bàyyi xel loolu baax lépp loo gis naan du fi am billaahi yàgg na ñoo wax du fi am yeneen yu bare yooyu yëpp am
ba tey nga accepté ko yow te yëgoo ko ba waxi naan yeneen du am pourquoi du am góor jigéen bu ko defu ndànk léegi ñu voté ko Sénégal wii léegi nag ñu commencé jigéen ñi sol pantalon man li ma fekkee jigéen sol pantalon jean bu yëmbax ak chemise liquette ñun ñuy fubal nekk ay xale di fubal si mbedd bi ndaw si romb ñu pantalon jean bu yëmbax laa wax la sol ak chemise liquette ñun ñu koy yuuxu caga di ko yuuxoo woo di ko yuuxu parce que pour ñun lii dafa grave quoi tey nag damay taxaw gis yeneen xale yi fubal xale yu tuuti yi di fubal jigéen romb leen sol baa kese xale duñ ko xool sax je me ni noonu kon attention ma ne kon booy yi déjà am na benn appareil bu sauté ci ñoom am na benn affaire bu lakk amul ñoom seen bopp normal la tuñu parce que logiquement daf leen waroon choqué dafa ni laa ilaha illallah mais di lan la mais tey su ma gisoo génnoon gis benn jigéen bu sol baa ma taxaw naan laa ilaha illallah lii lan la àddina tukki na jigéen li mu kii li mu sol li ma lan man lañ nit ñi di xool est-ce que man wér naa man la ñuy xool est-ce que man wér naa et pourtant man kii def loolu moo wér kii def loolu moom moo normal ñun ñu si des ñoo normal tul moi dafa am lu yàqu benn appareil boo xam dafa lakk maanaam bët bi doon gis ñaawteef ci ñun gis ñaawatul appareil bi doon gis ñaawteef bi koy détecté dañ na lakk na yàqu na ci ñun amatuñ ko ça veut dire que ne amatuñ ko moo tax ñu dañuy gis ay baatu duñ def benn problème ça veut dire que normalatuñu psychologiquement seytaane daf lay dofloo daf lay feebar day yàq sa xel da koy détruire te doo ko xam parce que dafa koy miinal rek bi yàgg appareil bi lakk gis nga mu dem jigéen ñi sol pantalon di sol pantalon ba nga xam miin nañ ko ñu dangal pantalon bi ñu léegi waxtuñu waxi pantalon léegi dang gi la ñuy wax tubay ju dang la sol ndaw si tubay ju dang la sol loolu tamit daan nañ ko fi kaas ñu ko fiy kaas di ko fi kaas ba mujj gi jean serré la jigéen ñi doon sol mujj gi ñu fàtte ko ñu miis ko après jean serré jàll soo li ma lay détaillé nii c'est important parce que nit dafa permettre nga gis kii bi quoi évolution bi ni mu demee mujj gi jean serré ñaawatul ñu accepté ko ndeysaan ñu fàtte ko léegi nag seetaan dellu si waat ci yëpp ba mu demee ci omi ni léegi naa koy yéegalaat parce que dafa bëgg futti jigéen ba mu set wecc loolu la bëgg quoi muy naa koy yéegalaat ñu yéegal ko ba ci cuisse bi mu nekk mini fekke ngeen ko coowal mini bu ku ko daan sol génn dañu la daan sànni xeer parfois léeg-léeg xale yi dina xëpp suuf li nga sol bon na ko gis suuf biir super yi mag ñi di ci xulul xale yu jigéen yi yow sa col gu bon gi lii mooy lan nangam boo toogee di tegale say tànk mais ñu imposé wu rek mini ba mu jigéen ñu miin ko après defatul kenn choc ñëpp di sol mini seytaane nag yéeg ci kaw ni lekk kon léegi naa arrêté fii ci tàmbale ci kaw ñëw indi xàppati baatu yëre xàppati sa mbagg yi ci biti grand bu jigéen bu jikkoon baat da doon ndaw de léegi ñu xàppati ko mbagg yi feeñ sa mbagg yi ñu fàng ci biti kii koy solo yëre lii koy yaramu neen la ba épaule yaa ngi ni fàng ci biti ñu koy coow xàppati di ci coow ba mujj gi ñu miin ko ñu koy forcer rek di ko forcer ba ñu miin ko mu ne léegi foofu baax na léegi nag naa génnee weñ ni paccal ñu commencé paccal ñu ko yow coow paccal weer yaa ngi ci biti fàng fa léegi waxtuñu waxee allahu akbar tet ba mujj gi ñu accepté loolu te yëguñu ko defatul kenn choc nga génn gis jigéen ak ween yi nekk ci biti defatul kenn choc man mi sax choqué wu ma defuma dara choqué wul keneen léegi iblis seytaan ni léegi nag naa ñëw fële futtee ko ci jumbax bi daal di jumbax awut gis nga ni mu koy dindee étape par étape daal di laaj yëre bi fii ñu ne jumbax awut ñu commencé di ko kaas ba miis nañ ko léegi la moo fa des ñaari morceau yu ndaw mooy mini ak loo xam ne fii rek lay tey jumbax baa ngi feeñ meñ di feeñ lan moo fa des ak mini bu ndaw léegi des na tuuti ñu dagg mini boobu ñu desee caleçon maillot de bain kese lay sol di dox ci mbedd yi. ñu taxaw foofu noonu bu demee ba góor bu daan gis jigéen bu daan gis benn cër bu gën a ndaw si jigéen rek mu am lu mu def ci moom mu choqué ko wala mu am aussi ñu baal ma ci wax ji mu excité ko. mu dem ba léegi bu gisee jigéen boo xam ne dafa def presque nu comme li ñuy wax mooy ay cache-téton lañ koy wax ak noonu. ak sol benn slip bu ndaw dem ba yëngalatul ko góor gi. est-ce que aussi du bokk ci beneen forme buy gën a promouvoir l'homosexualité parce que bu demee ba jigéen yëngalatul góor. est-ce que ku góor aussi bu dem di yéem a làmb ji feneen plaisir quoi parce que ñoom le plaisir ultime la ñu dem seeti ji le plaisir ultra nga xam ne foo ko mënti amee rek bu dee jigéen bi defatu la ko est-ce que aussi doon di ko tànn ci góor ñi. mais et aussi inversement jigéen bu demee ba aussi góor gi dem ba niroog moom ci colin ci waxin léegi ni ñuy feccee góor a jigéen ni ñuy feccee benn la góor a jigéen ni ñuy waxee benn la ni ñuy doxee benn li ñuy soloo benn la. très important. yaa ngi wax ne jigéen dañuy dangal mais góor ñaa ngi dangal léegi peew lan la day gis bu ne léng sol tubéy bu ne ràpp ci moom léegi ne nañ moo xew góor day désiré jigéen désiré jigéen mën na sol tubéy sax suñu ko góor sol ko bu ñu paree kenn doo xam ban ma ci góor bu jigéen couleur yi aussi léegi xamatuñu lan la quoi est-ce que aussi du dem bay bokk ci li gën a promouvoir l'homosexualité
dem ba jigéen yëgatul góor parce que góor yi xam nga juróom moom dem ba góor tam yëgatul jigéen ndax li daan tax muy yëg jigéen léegi jigéen da ko yombal ba finalement mu dem ba démystifier. mais effectivement wax nga wax bi li nga wax loolu la foofu laa jëm si woon rek dama bëggoon wax ni loolu valable si jigéen moom nañ def ci góor après ba tax li nga wax noonu moo nekk effectivement dafa wàññi góor ak ngóoraam dafa wàññeeku moo tax góor ñi léegi seenu ngóor a wàññeeku parce que tout simplement mystère bi nekkoon ci sexe amatul donc dafa am benn aspect le sexe c'est là ci bopp bi la ci cerveau bi la appareil ba fa nekk boo am na noo koy inondé ak le sexe finalement dootul def ci moom benn effet dafa yàq appareil bi boo koy da nga ko inondé ak sexe inondé ko ak sexe boo gisee tey jii foo gis panneau publicité boo gis ay sexe ngay gis awra nangam sangam dafa am ay jeexit yu bëri parce que loolu day jël temps bi yëpp bi ñu ci bëgg waxtaan dafa am ay impact yu muy def ci nit image ak son yëpp dafa am impact jeexit bu muy def ci nit garaaw bu profond mën na def ci nit lu nekk image rek ak son di gis di dégg ay son di gis ay image mais awra bi ngay gis noonu chaque jour foo tourné moom ngay gis panneau publicité boo gis jigéen ju def taatu neen góor gu def taatu neen kuy wane ay muscle kuy wane ay ween kuy wane ay fes yooyu da ngay gis partout télévision bi foo xool loolu ngay gis panneau publicité boo xool loolu ngay gis dessin boo gis loolu ngay gis loolu dafa am lu muy def ci yow am na lu muy creuser am na lu muy xotti lu muy dindi ci yow ba mu set am leneen lu mu lay dugalal moo tax ngóoraam wàññeeku parce que dañ ko inondé ak ay image yu sexe moo tax nag bu yàggee nag plaisir bi mu doon séntu ci jigéen dootu ko gis day làmbatu leneen day commencé di essayer yeneen sens parce que imagination mi ngi fi dafa intact ci sexe mooy li muy imaginer ci plaisir bu demee dans la réalité du ko gis xam nga nit dafay gis dafay imaginer sexe da nga koy imaginer sa imagination la bu gisee ndaw si wala mu gis waa ji dafa am lu muy rêver plaisir bu muy imaginer ni moom la si mën a am mais bu demee ba séq ak kooku du gis du am satisfaction boobu mu jàpp ni kon ku gàtt la war a doon bu demee ku gàtt amul loolu mun noo kon ku njool noo kon ku sew noo kon ku rëy noo kon ku ñuul noo kon ku xees c'est-à-dire dafay essayer façon bu nekk mais du mës a jot li nga xam ne imagination jot na ko ci plaisir réalité bi du ko mën boo defee nag muy làmbatu lu ne mu dugg ci léegi mu jigi foog mu xeex ak ndaw si excitation boobu wala ñu dem foo xam ne c'est risqué fi ñu koy defee c'est risqué wala foog mu nekk jabaru jàmbur mu am benn peur bu muy àndal c'est-à-dire finalement dafay utiliser yeneen outils pour am excitation dafay bëgg excitation boo xam ne léegi il faut mu utiliser yeneen affaire c'est-à-dire dafay dund avec la peur mooy kii kër jabaru jàmbur la kër jàmbur wala kii nañ ci yàlla musal wala kii fi ñu koy defee wóoru dañoo nekk fii benn kër nii ci benn mbedd jàdd fii nii risque boobu wala foog ndaw si duma ko wala foog ñu caw koy yar wala moom foog mu caw ndaw si ay yar wala foog ñu xeex ba pare wala finalement foog ñu drogué wu wala sax yeneen ak yeneen ba mujj gi nga génn ci cadre góor jigéen essayer leneen génn ci cadre jigéen dugg ci cadre góor essayer leneen loo xam ne du jigéen góor lay doon bu ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne dafa yóbbu ni ci mu nekk ak góor jigéen mooy làmbatu boobu te li ko indi mooy lii mooy sexe lañ banaliser ci kanamam ba sexe tekkeetul dara quoi loolu benn partie la si benn partie bi si des aspect bi si des c'est biologique mooy que xam nañ lan mooy différencier góor ak jigéen lan moo tax góor nekk góor jigéen nekk jigéen pourquoi parce que à part le sexe question d'hormone rek la li tax góor am karaw am baatu góor am ay muscle question d'hormone la li tax jigéen du am sikkim am baatu jigéen di réfléchir di raisonner am ay sentiment wu jigéen yaram bi doo ci gis ay muscles yu jaillir doo gis ay sidit yu génn ay question d'hormone la dafa am hormones yu wax les androgènes ak les estrogènes androgènes yi mooy l'hormone femelle estrogène moom mooy créer les testostérone donc c'est l'hormone mâle léegi nag moom mooy joxe la pilosité le mou de la voix et cetera mooy tax góor am baatu góor am sikkim am ay muscles yu jaillir am mentalité góor jigéen androgènes yu bëri yi hormones yi nga xam ne hormone femelle la moom moo tax mu am mentalité jigéen di réfléchir am sentiment wu jigéen di raisonner comme jigéen yaram bi mel ni mu mel rond doo ci gis ay muscles et cetera baat bi nekk baatu jigéen mu compatible ak góor léegi nag dañu trouvé woon bi ñu ne ba xam hormones yooyu xam
comment dire hormones yi nga xam ne ñoo koy créer xam molécules yi ko composé dañ koy fabriquer mën nañu fabriquer ay androgènes mën nañu fabriquer ay estrogènes léegi ñuy fabriquer ay hormones femelles góor ñu am agressivité góor goo xam dafa naqari dafa violent bu ñu ko daan traité dañ ko daan piqûre ay androgènes ay hormones femelles bu ñu ko daan jox hormones yooyu da ngay gis mu commencé di changer di dal gën a du agressivité bi di disparaître mais gars yi gis li c'est très efficace ñu commencé les transgenres commencé di ko utiliser parce que après dañ koy defal mu nekk ay pilules ñuy wax film glow moo tax produit yi ngay gis ci def ci glow yépp ay produits yu góor jigéen la yoo xam ne yow góor bu koy utiliser léegi nga nekk góor jigéen. bu am glow nga gis ñu def ci GLOW film glow wala nangam glow carotte glow ay produits la yoo xam ne dafa am ay androgènes ay hormones femelles transgenres yi moom la ñuy utiliser ku koy utiliser léegi nga nekk góor jigéen mentalement psychologiquement inconsciemment da ngay commencé dem ay sentiments wu jigéen di commencé di raisonner comme jigéen boo gisee kër yi tas tey mooy ay góor a bareetul quand je dis góor waxuma sexe mais mentalité góor mais ay góor yoo xam ne mentalité jigéen la ñu yor bu ko defee kër ga ñaari jigéen dafa nekk moo tax dañuy xuloo kër gi day tas parce que góor ñi nekkatuñu ay góor mentalement mais mentalement ay jigéen lañu dañuy defanteeg jigéen ñi di tontante di defante yu sew parce que esprit jigéen la yor góor jigéen boobu moo gën a dangereux góor jigéen bële sax parce que kër gu yor day tas njaboot ko du baax parce que jigéen lay doon day mel ni kër goo xam ne ñaari jigéen ñooy élever nit ñi parce que mentalité jigéen la yore te la moo ko waral loolu souvent